koy takk wala boog sa ndigg dindi ko nga wóolu yàlla nga góorgóorlu sax ci alquran ak sunna bi sallam nga ñaanu sunna yi dara du la laal insha allah taala saa yoo yeewoo suba ak ngoon nga ne bismillahi alladi la yadurru ma ismihi shay'un fi l ardi wala fi samai wa stamilali ñetti yoon nga ne a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq ñetti yoon en tout cas lépp mu ngi ci téere bi nga ñaanu sunna yi suba ak ngoon booy génn nga jàpp nga ñaanu sunna yi insha allah yàlla moo lay aar subhanahu wa taala naam wallahu yaasimuka min annas kon lii na ngeen ko moytu képp ku dem ci seetkat gisaanekat ñu lay jox yu mel nii nga dem foofu boo jullee 40 jours yàlla bugg ko yàlla nangu ko te nag bu la waxee nga gëm nekkatuloo jullit génn nga ci lislaam subhanallah ñaati ci ay jullit ñaati ci këru jullit di ko takkal seeni doom seen njaboot te kii nii nee na problème yu dul jeex la am day leb di ko yónnee ay sëriñ pour ñu defaral ko lii nee na daf ko rëccu sax ba tax na yàlla dimbali nañu ba mu tekki ko dem këram dindi li fa nekk li macha allah yàlla na ko yàlla xiir ñu ñun ñëpp ci tawhid kon nañu moytu lii képp ku am téere kuy takk téere na nga ko dindi te yàlla rek a tax insha allah yàlla na yàlla xiir ñu ci alquran ak sunna yàlla may ñu mujj bu rafet ndax lii du la topp sa bàmmeel lenn lañ lay laaj sa bàmmeel mooy kan mooy sa borom lan mooy sa diine kan mooy sa yonentu kon nañu sax ci alquran ak sunna yàlla na yàlla musal ci mbirum salte yi xool leen lii subhanallah xool leen ciseau baa ngi ni ba ma ko daggee mbir yu doy waar laa ci gis yàlla na yàlla sàmmuñu wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu